Macky Gassama moomu ñu tuddee la te doomam ñu tudd Souleymane Gassama nekkoon Mauritanie ak man ca Matamolana di jàng ma xam leen xam madame Kane yi nga xam ne tey mooy madame Balde ca Ziguinchor xam kër googu bu baax xam la ñu ngi lay wax bàyyi jëlaatal nga joxe ko su fekkee nag la nga ragal sa gannaaw xamal ne la nga ragal sa gannaaw mu neex mu naqare keneen ku fi ñëw danañ ko topp ñi def tuuxi duuna ci Sénégal mu neex mu naqari Ousmane dana leen topp li ñuy ragal nag ci Ousmane jaru ko dégg naa ñu naan duñ ko oo dañ koy atte su ko defee yàqal ko pour bu mu dem billaahi nañ ko oo wallaahi nañ ko oo ay te ñu teg preuve yoo xam ne leeral gis nga li ñuy wax ne am na lu ñu denc ci Ousmane wallahi lazim bis buñ ko amoon génne ko kon ay nit duñ rayante seen biir ci ay xuloo yu sa yi suñ ko amoon génne ko Ousmane daal li ñuy wax ci moom ñun waxuma ne Pastef laa de alquran laa bëgg ñu indil ma waatal laa la ci alquran musumaa gis Sonko bët ak bët wallahi lazim aqsimu billah bëgguma koo gis ñëw na fii bëggumaa gis Sonko intéressé wu xam nga lu ma intéressé Sénégal ak développement Sénégal moo ma intéressé te maa ngi xaar incha allah campagne yii di ñëw xaara ba gàmm gi jeex man maa la ko wax fii extérieur maa la ko wax duñ ma gis extérieur may wër di def campagne ci sama moyenu bopp man wallahi lazim te wax naa ko Shabab yi nee naa leen damaa bëgg ngeen cotiser ma yéen waa Shababul Fayda xam nga ñaata laa soxla ci ñoom 100 millions nañ ma ko jox ma daggal sama bopp billet laajuma ko kenn loolu sama société la maa ko moom Shababul Fayda te danañ ko def fan yii laa la wax maa ngi koy wax nii presse bi dañ ma xool bu baax dinañ ma gis ci biir Europe ak Amérique ak fu nekk ma dem di campagnal ku sell ki pour mu gagné ba pare ma ñëwaat gis nga Saloum gi département bi lañ wax ne foofu lañ gagné Kaolack yo Médina gagné naa ci élection maire yi waxoon naa leen damay gagné ca sama bureau muy Médina Baye gagné naa fi benn te Médina Baye yëpp Macky lañ àndaloon ma waxaat la ne élection député yi ma ne leen damay gañewaat Médina Baye gañewaat naa Médina Baye muy ñaar maa ngi lay waxaat ne la Médina Baye la ma waxoon Macky Sall na ko jeexal nga ci Médina Baye dootoo fi gañe fii ak MC Niass ak lay xeet te bëgg naa mu yëkkati lu mat 100 milliards dugal ko Médina Baye jox na ko jox ñëpp doomu Médina yi billaahi wallaahi tallaahi ma dóoraat ko dóor yi wallahi lazim su fekkee ne li may wax gëmu ko archive yaa ngi nii na ñëw indi fi 100 milliards jox ko kër gu nekk ba pare ba dem toog ma kay ñu ne élection suba la ma dóoraat ko kon lu ma rawaatee yoo xam ni man maa koy raw mooy raw sax Dakar fii ñu man nee naa leen bis ki tey MC xamuñ ko woon ci nii mais gannaaw ñëw naa léegi ci politique nii kër